أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare sëriñ bi di nuyu ñëpp am rek ay leeral yu ma bëgg a andi ndax lii du déclaration du aw lay bu ñuy andi waaye leeral rek li nga xam ne moo xewoon ci fan yi te yàlla dogal directeur douane yebal fii colonel Bourama Diémé mu ñëw ci jataay ba doonoon jataay bu rafet ci seen diggante ak sëriñ bi. jataay ba di jataayu teraanga di jataayu bu yiw bu rafet boo xam ne gannaaw bi dañ ca dégg ay wax yooyu nag dañ bëgg a leeral tuuti rek. baat bu ñuy wax expulsion jibu fa, baat bu ñuy wax persona non grata jibu fa, ndax sëriñ bi ku ne koo xam ne yooyu kàddu du ay kàddoom du kàddu yu muy wax mosu koo wax nit te du ko wax nit mukk ci àdduna. ñun ñëpp noo ko maasandoo xam sëriñ bi ku dëkk ak moom kum jur kum dëkkal ku dëkkut ak moom jàmbur ni defe naa la ci moom ñëpp commencé xamandoo kon sëriñ bi yooyu kàddu du ay kàddoom. kon nañu wattandiku bu baax ñun ñëpp di wax di sosal sëriñ bi di wax kàddu yoo xam ne waxu ko wala ñuy yokk ci ay waxam dara wala ñuy wàññi ci ay waxam dara ndax loolu doonul li gën ci nun taalibe yi nañu koy wattandiku bu baax sunu kem kàttan. mbir mu ngeen gis ci àddina mu mën a doon dafay am sabab boo xam ne ci la ko yàlla jaarale waaye fekk ne yàlla moom lam nar noppi na ci bu yàgg te dogaloon na ko it bu yàgg. kon nag li ci gën mooy ñun ñëpp ñu def ko dogalu bi yàlla def ko rek loo xam ne ëpp na sunu volonté waaye ci dogalu sunu borom bi la jóge ñu bu ko defee ñu danañ ko mën a muñ danañ ko mën a rafetal. li ci des mooy sëriñ bi bëggul ku lor kenn lor yooyu ñuy wax bu fekkee ci douane yi la jóge bëggu ko waaye bëggut it loo xam loraa nga joo xam ne nit day jële ca àll ba ay yëfam yoo xam ne mën naa lor nit mu di ko dugal si ci dëkk bi. loolu itam sëñ baa ngi ci ñaax ñëpp di leen wax ne it lépp loo xam ne lu mën a lor nit la moo xam ci wàllu wér-gi-yaramam wala ci wàllu xelam bu ko nit ki jëfandikoo da koy lor loolu itam sëñ bi bëgg ko santaane wu ko. ngeen xam ne itam sëriñ bi ci boppam lépp loo xam ne képp koo xam ne dangay ñëw ci dëkk bi ngir def sa liggéey moom nga koy defal moo xam policier la moo xam gendarme la moo xam beneen service la ñoom ñëpp moom lañ fi nekkal ndax moom moo waroon a féete nit ñi fépp te moo leen bëgg a féete fépp. kon lépp loo xam ne nit nekk na fi di exercer moom ba liggéeyam nañu xam ne sëñ bi la koy defal. kon nañu leen yaatal bañ mën def seen liggéey te ñu wattandiku jàmmaarloo bi ak ñoom. digal na leen itam moom sëriñ bi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooñu ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di fi liggéey it ñu jàppale nit ñi te yërëm leen te mu daarante ak ñoom mu daarante boo xam ne dana tax ñu mën a def seen liggéey te mbooloo mi itam mën a am satisfaction bi ñu war a am ci ñoom. njabootu kooku nga xam ne ñoom la kooku bakkanam dem ci ñoom la bàyyi ko it bi sëñ bi yónnee kilifa yooyu te wax leen kàddu yi mu wax ba ñu demee ci ñoom ba jotali leen ko itam la ñu tontu moo tontu la gën a rafet la ñu tontu. ndax wax nañ ko ne ko lépp loo xam ne yaa nga ca wala noonu nga ko bëggee wala noonu nga ko xalaatee
ànd nañ ci ak yow ca noonu yi nga ko xalaate ak noonu yi nga ko bëggee. li ci des rek mooy day def lu mel ni bu amee am ñoo xam ne dañuy mel ne dañoo ab taal la bu ñuy jël di ca sotti ca dolli mat mbaa ñu dolli essence mbaa ñu dolli gaz ngir ay wa gën a tasaaroo. loolu itam sëriñ bi nee nañ koy wattandiku bu baax nañu fexe ba ku ci fekkee aw ay na ko jéem a fay ku ci fekkee aw ay na ko fay lam man kem kàttanam te kenn bañ a taal aw ay te loo mën a fay nga fay ko te wattandiku loolu wattandiku di jañse nit ñi ci loo xam ne bokkut ak li gën te bokkut ak li indi jàmm te jàmm rek moo baax ndax ba ñu laajee sëñ mag bi dafa wax ne jàmm moom xamul lu ko gën tey xamul lu ko gën ëllëg ku ko xam nag yaa ko xam waaye mu xamu ko kon jàmm rek mooy la am solo. kon daal ci gàttal kàddu yooyu laa bëggoon a leeral wax ne du ay déclaration du ay lay du lu ñuy miim du dara waaye nag ak leeral dafa baax ndax ginnaaw dafa am ñoo xam ne dañuy jékki-jékki di wax loo xam ne jëlewuñ ko fenn loolu itam dafa amul solo doonul li gën ñu ci loolu nag ndax ci jataay ba sëriñ bi la fa matoon a wax lépp wax na ko ñoom itam dañ ko ci war a tontu ci lu baax lépp tontu nañ ko ci sëriñ Bassirou jël na fa kàddu moom itam wax na ko lam ci war a wax lépp ñoom ñëpp itam dégg nañu ko kon tey man awma ci kàddu waaye nag doomu aadama loo xam ne fekke na ko te lii may wax ci sama kanam la xewe te fekke naa ko te jataay bi du ñaari jataay benn jataay la te jataay ba fekke naa ko kon bu ma ci déggee loo xam ne bokkut ak lu nekkul sañ na maa wax ne lii kat xewul ci jataay boobee te daa xewul sax nag maa ngi tugal ñëpp di jéggalu ñëpp di siyaare ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.